بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki yal na leen yàlla defal jàmm defal ñu ko ñu nit boole ñu ñun ñépp ñu bokk ci ñi koy wéetal bi mooy ñaar fukkeelu bind bi ak juróom ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat wéetal yàlla te li ko waral rek mooy ñu mën a xam lan mooy wéetal yàlla ba sax ci mën a xam lan mooy bokkaale ba sori ko kon ci bind yi weesu jotoon nañoo jàngat ay mbir yoo xam ne mooy waral nit ñi demaat bay tàbbi ci bokkaale tey ci bind bi ñu continuer lim mbir yooyee nga xam ne bokkaale la xam nga ne jotoon nañ cee tàmbali ba amoon ci juróomi mbir ba ci njëkk ñaan lu dul borom bi tabaraka wa taala ñaareel ba mooy di fab dara di ko bëgg comme ni ngay bëggee yàlla ñetteel ba mooy di yaakaar mbindeef ci loo xam ne yàlla rek ko am ñeenteel ba mooy di ragal mbindeef ci loo xam ne yàlla rek lañ ci war a ragal juróomeel ba mooy ngay wakiirlu ci nit mooy di sukkandiku ci nit jàpp ne moo la yoreel sa lor wala moo yoreel sa njariñ kon tey ñu jël juróom benneel bi ci yi nga xam ne bokkaale la moo di wallu ci nit ci loo xam ne yàlla rek ko man wallu mooy jamono bi nga nekkee ci tar-tar nekk ci lor ju metti ngay wallu moomu nag ñaari façon la wallu mi nga xam ne moom duggul ci kaadaru jaamu yàlla mooy masalan nga nekk ci xat-xat nit koo xam ne mi ngi sa wet wala boog kuy dund te mën a agsi nga woo ko mu ñëw xettali la comme kuy bëgg a lab ñu daal di gaaw woo sapeur pompier yi ñu ñëw sowe ko wala ak lakk nga gaaw woo leen ñu ñëw fay ko wala ku feebar nga gaaw woo ambulance bi ñu ñëw jël ko yóbbu hôpital ndax ñu man koo sowe yooyu yépp duggul ci kaadaru jaamu yàlla beneen bi ci des nag mooy bi nga xam ne moom ci kaadaru jaamu yàlla lay dugg mooy ngay wallu ci wàllu ñaan nga xam ne bi nga nekkee ci tartar ngay ñaan ngir yàlla xettali la ci tartar boobu foofu yàlla rek nga war a ñaan kon heure boo nekkee ci tartar yooyu di ñaan ñi nga xam ne dañoo faatu wala sax koo xam ne faatuwul waaye nekku fi te mënut a ñëw mëneesu koo woon yi ci kii nii mu ñëw waaye dangaa jàpp ne ci mbirum baatin la lay xeetlee nga toog fi nga toog di tudd turam yu mel noonu loolu mooy bokkaale masalan tey li siiw lool ñu di ko gis suba ngoon ci oto yi boo duggee bu oto bi nii jëyi nar a accident rek nga dégg ku ne ak kami bokkaale kii di woo diw kii di woo diw fi kii di woo diw fi wuy diw xettali ñu wuy diw xettali ñu loolu lépp ak bokkaale la bokk foofu waroo fee woo ku dul borom bi tabaraka wa taala yàlla xettali ñu rek lañu war a dégg waaye tey day daanaka ñu baree bari leneen lu ne lañ fa mën a woo ba mu des yàlla ku nekk ngay woo diw xettali ñu diw xettali ñu te diw ma ñuy wax moom ba mu faatoo yàgg na lool xamuñu moom ba mu faatoo yàgg na moom la ñuy woo pour mu xettali leen loolu mooy bokkaale mbokk yi googu bokkaale nag dafa tar ba nga xam ne fis ba nga xam ne ña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàmmaarloo ñu daan bokkaale yàlla daawuñ ci àgg yàlla ci boppam
netti li ñu ko ci alquran ci ay aaya yu bari wax nañu ñoom day buñ daan nekk ci tartar ñoom bokkaalekat yooyu muy ay Abu Jahli nag gaa yooyu dañuy fàtte lépp luñ daan bokkaale tàmbali di woo yàlla rek moo tax yàlla ne wa ida rakibu fil fulki da'awu allaha muxlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri ida hum yushrikun nee na bu ñu waree ci gaal gi moom xam nga foofu ña nga ci géej ga nee na dañuy ñaan yàlla sellalal ko diine ji ñaan dañ koy ñaan duñ nangoote ñaan seen xërëm ya duñ nangoote ñaan dara ndax dañuy xam ne foofu moom yàlla rek ka leen mën a sowe moo tax dañuy fàtte lañ daan ñaan yépp nee na nag bu ma leen muccalee nag bañ dellu nag ca jéeri ja ñu tàmbale waat di bokkaale mooy di ñaan yàlla di ci boole leneen kon ñoom noonu lañ daan def ñoom kon heure buñ daan nekk ci tartar dañuy fàtte lépp luñ daan bokkaale yàlla daal di wéetal yàlla nag tàmbale koo ñaan moom kese te duutuñ ko bokkaale ak dara buñ delloo ba ca jéeri jë ñu tàmbale nag di ñaanaat ay xërëm wala yu mel noonu suñ borom bi tabaraka wa taala wax ñu ne amman yujibul mutarra ida da'aahu wa yakshifu suu wa yaj'alukum xulafa al ard a ilahun ma allah mu ne ana kan moo mën a wuyu ki nekk ci xat-xat loru bu fekkee ne woo na ko mu dindi njàqare lam nekk ak tartar bam nekk kan moo ko man kooku dala bàyyee sa xalaat nga war ci xalaat yow xalaatal ba xam kan la war a jox kan moo man loolu kan moo la mën a fekk ca bato ba ngi indi lab mu xettili leen boo ko ñaanee mu xettili la foofa bi nga nekkee ci tartar yi kan ngay ñaan pour mu xettili la kooku yàlla la moo tax mu ne la a ilahun ma allah mu ndax kon am na kenn koo fi ñaan koo fi war a jaamu kudul yàlla qalilan ma tadhakkarun mu ne yéen di lu néew ngeen di xalaat suñ borom bi tabaraka wa taala waxaan ne qul ara'aytakum in ataakum adabullah aw atatkum as-saa a ghayra allahi tad'una in kuntum sadiqin bal iyyahu tad'un fayakshifu ma tad'una ilayhi in shaa wa tansawna ma tushrikun nee na bu fekkee ne xanaa gisu leen bu fekkee ne mbugalum yàlla da leen a ñëwal ci ki jëkki ngelaw li upp fii wala suuf si yëngu wala daal mbir yi nga xam ne yàllaa koy yable ngir mu doon bugal aw atatkum saa wala saa taxaw a ghayra allahi tad'una in kuntum sadiqin mu ndax da ngeen fa ñaan kenn ku dul yàlla bu fekkee ne dëggu ngeen ci li ngeen di wax déedéet mu ne bal iyyahu tad'un yéen de heure bu ngeen gisee yii di leen jaaxal muy mbugalu yàlla ngelaw luy bëgg alak nit ñi ak lakk ak ay mbir yoo xam ne tiital na leen ay feebar nara lab bal iyyahu tad'un moom dong ngeen ñaan fa yakshifu ma tad'una ilayhi mu daal di dindi ni ngeen koy ñaan ci lor jooju leen di dal wa tansawna ma tushrikun mu ne yi ngeen di bokkaale yépp da ngeen koy fàtte jamono jooju gis nga lii ma ngay wax ak yéefari Màkka ya de ak ñi daan bokkaale waaye léegi day ñii di bokkaale jamono jii nga xam ne ci lañ nekk ci tartar ci lañ gën a mën a bokkaale yàlla ci lañ gën a mën a fàtte yàlla ba pare kat boo leen laajee ñu ne ñoom bokkaale wuñ ñoom dañuy wax ne ñu njëkk ñooñe ñoo daan bokkaale waaye ñoom bokkaale wuñ ñoom te ñoom day duñ fàtte sax ñi ñuy bokkaale jamonoy tartar te ñële moom jamonoy tartar dañ daan fàtte ñañ daan bokkaale waaw ñaar ñi kan moo ci gën a bokkaale yàlla ndax kon kii def lii ki nga xam ne bu nekkee ci tartar ak bu nekkul ci tartar mbindeef lay ñaan ak ka nga xam ne moom bu nekkul ci tartar rek lay ñaan mbindeef waaye bu nekkee ci tartar fàtte mbindeef ma ñaar ñooñu ku ci gën a tar bokkaale kii ba pare nag moom mii gën a tar bokkaale ba tey xamagul ne mi ngi bokkaale mu naan man de bokkaale wu ma du ma bokkaale kat subhanallah xoolal seytaane ni muy sànk nit da lay sànk ba nga xam ne dangaa sànk ba gën a sànk képp ku sànk ba pare nag mu gëm loo ne la yow yaa ngi ci kaw yoon wi suñ borom bi tabaraka wa taala waxaat ne summa ida massakum ad-durru
fa ilayhi taj'arun thumma idha kashafa ad-durra ankum idha fariqun minkum bi rabbihim yushrikun neena yeen day heure bu len lor laalé fa ilayhi taj'arun ci yalla rek ngeen di ñaan di daw di delu di ko ñaan ay way yalla dindil ma lor ji budé da nga febar budé da nga nek ci ay tartar ñu nar la tejj kasso wala nga naral lab wala auto bi nar accident neena fa ilayhi taj'arun mom rek ngeen di ñaan ak daw di delu ci mom summa idha kashafa ad-durra ankum bu ñu ko ñaané nak bam dindi lor joju doon len dal idha fariqun minkum bi rabbihim yushrikun ab kurel nak yeen nak dig bokale wat yalla bokale ga moy di sant leneen ludul yalla ne mo len genni ci li wala ñuy ñaan leneen ludul yalla wala ñuy yaakar leneen ludul yalla wala ñuy ragal leneen ludul yalla waye bu nekké ci tartar mom ñom ñepp rek jëm fi ilayhi taj'arun yalla wax ne qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila mune ñi ngeen fogg ne ñom ngeen wara ñaan leen ba xam ñi day mënuñ leena dindi lor te mënuñ ko sax wëlbati mu dem kon bu ngeen nekké ci lor nekk ci jamono tartar ñom mënuñ ko dindi motax nga gis ñi bokkaale yalla di bokkaale yalla di yakar ludul yalla di ragal ludul yalla di ñaan ludul yalla te teewul nga gis ñu leen di japp di tecc ci kasso yi buñ leen di tecc ci kasso yi ana kañ daan bokkaale yalla lu té ñu ñaan ko mu ñew dindi leen dedet mënuñ ko fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum mënuñ ko dindi wala tahwilan mënuñ ko walbati suñ borom bi ne wa idha massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah neena yende bu ngeen nekké ci geej gi lor dal leen fa moy bato yi nara kepp wala ngelaw li bari ngeen jaaxle ñi ngeen doon ñaan ñu dul yalla ñepp dañuy sank kéro du ngeen gis kenn ku dul borom bi rek ngeen mëna ñaan mu ñew xétti leen falamma najjaakum ila al-barri a'radtum ba ngeen delloo nag ba mu leen muccalee bu ngeen dellu ba ca suuf sa ngeen tàmbali ngeen dëdduwaat nag tàmbalewaat nag di bokkaale yàlla mu ne wa kaana al insaanu kafuuran nit day ab weddi kont na ak mën a weddi waay moom daal heure boo xamee ne ni jàq na rek day dellu si ci borom bi waaye boo xamee ne nii nag delluwaat na ca njàqare la dañ la mu tàmbalewaat bokkaalewaat suñ borom bi ne wa idaa massal insaan durrun دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله نينا nit day te li lim ci jublu moy yéefar yi ñoy def li ak bokale kat yi neena bu len lor dabé bu len lor bu len lor dalé nga gis ñuy ñaan seen borom di ko tuubal bu démé nak ba wutal xéewal nga xamné lor ja dem na xéewal ñew néna ñu faté lañ doon ñaan tambali nak waja'ala lillahi andadan ñu fob yalla diko wutal ay ndend di fob ay nit diko di len def moromi yalla mu ne ko qul tamatta bi kufrika qalilan waaw ba neexul ci sa kéefar gogu lu neew rek innaka min ashabin nar yow de ci wa sawara nga bok yow mi nga xamné ci yaay def lool kon mbokk yi nañ xam ne nekk ci tartar di ñaan lu dul borom bi tabaraka wa taala di wàllu ci lu dul borom bi lii nga xam ne moo siiw nga xam ne nit bu tarxiisee sax ne diw tarxiis rek daal di wàllu ci diw bu accident di bëgg am nga ne diw avion bi buy bëgg daanu ko ne di woo diw loolu lépp ci bokkaale yi gën a fees ci bokkaale la bokk ci bokkaale yoo xam ne ña yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dajeeloon ak gogguñ fu woon foofu ñoom liñ daan bokkaale boobu moom daawuñ ko def moo tax ñoom seen bopp buñ daan dem ba ci nag biir géej yooye dañuy wax ne bu leen fi woo kenn nag ku dul yàlla te moom yàlla rek kon mbokk yi nañ bàyyiwaat xel xam ne day ku xool lii ñuy wax da nga yëg ne kon bokkaale fis na nag ci suñ société yi ak bokkaale fis na lool ci suñ société yi tey waxuma la
ngay dégg ñii di wallu ci lu dul yàlla bu oto bi bëgg a accident wala bu avion bi bëgg a daanu wala bato bi bëgg a suux waaye yow ma taxaw sax naan leen bu leen wallu ci ku dul yàlla ñaan leen yàlla kese te bàyyi bokkaale yi yow mën nañ la caa rey moo tax looy mujj def noppi ndax boo waxoon buñ muccee ci seen ay woowa de buñ paree yow moom ci yow moom duutoo mucc yow danañ la dóor da nga dee ana kan moo xam bokkaale ba pare di gis lii ba pare ne bokkaale amu fi kay bokkaale ngi fi fees dell bokkaale ngi fi fees dell de li jaadu nag ku ne jéem a jàngaat ba jéem caa mucc ku ne jéem a fexe ba muccal ci sa njaboot ku ne jéem a fexe ba koo ca mën a muccal nga muccal ci waaye bokkaale ga amoon moom mi ngi fi mbir mi dafa mel ne feebaru cancer boo xam ne du nëbbutu bu la dalee day def lu mel ne ab jongóoral bu rëy ci bopp mooy cancer yi nga xam ne bokkut ak bu xol bi wala dara nga xam ne day nëbbutu bii moom day fés mooy nga gis koo xam ne bopp bi day muuru ndax cancer bu mag bi cancer bi ko dal mooy day fulu rek di dem wala fam ko dal da ngay gis lu mel ne daal muy fulu rek di gën a màgg di dem ba toll noo xam ne duutu ko attan sax ba pare nga xam ne moom loolu jërul ngay wuti ab médecin wala dara mu naan la lii mooy cancer ndax fés gi mu fés képp ku ko gis rek xam ne lii cancer la ba pare mbir mi dem ba fese noonu leere noonu te kenn nit ñi nanguwuñ koo gis boo waxee ñu ne bokkaale amu fi waaw mbokk yi lii bu dul bokkaale tey lan moo war a mën a doon bokkaale ci kaw suuf lii ak aaye yu baree nii yu leere nii ba pare ñu ne lii moom du bokkaale wala ñu ne bokkaale amu fi ak nii mu fese ci société bi kon tey lan moo mën a doon bokkaale ci kaw suuf lan moo mën a doon bokkaale ci kaw suuf tey bu dee ne nga nekk ci tartar di wallu ci lu dul borom bi loolu du bokkaale kan moo ma mën a indi lan mooy bokkaale ci kaw suuf kon xanaa kon bokkaale ci boppam daa amul subhanallah waaye nag seytaane ma daan liggéey mooy liggéeyati waaye nag dafa mel ne seytaane dafa yëg ne nit ñu njëkk ñi xanaa ñoo gën a yeewu moo tax daawu leen nax naan leen lii du bokkaale moom daawu leen waxee lool waaye da leen daan wax ne seen yi ngeen di bokkaale day dañoo jege yàlla kon nag defal leen bokkaale gi ndax ñoom ñu jegeel leen yàlla moo tax ñooña loolu lañ daan wax dañ naan maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa ñii de jaamuwuñ leen mooy kon nekkuñu di leen bokkaale lu dul ñu jegeel ñu yàlla kon ñooña moom dañuy nangu ne ñoon lii ñuy def bokkaale la lii ñuy def jaamu la ñu koy defal leneen lu dul yàlla waaye ñii ñoo ñuy jegeel yàlla kon lii ñu leen di defal moo ñuy jegeel yàlla kon noonu la leen doon naxee waaye nag bu dee ci suñ société yi moom day ñëw dugal leen ci bokkaale ba pare ni leen li ngeen di def nag du bokkaale yéen li ngeen di wéetal yàlla la tudd xanaa dafa jàpp ne kon suñ société yi ñoo gën a gàpp xel ñu njëkk ña xañ na loolu la foog moo tax mu ñuy naxee noonu di la defloo bokkaale goo xam ne ñële sax ñu mënu leen ko woon a defloo ak la ñuy garaaw lañ daan def ba pare nag ne la li ngay def mooy wéetal yàlla yow moom bokkaale woo subhanallah nax yu sedd yii la seytaane nax ab suñ société yi waaye li ko waral mu man ko mooy ñàkk a jàng gi nit ñi ñàkk a jàng sori gi nit ñi sori xam-xam borom xam-xam yi it ñu not leen ba nga xam ne duñ ñemee yëkkati seen kàddu tey tem yii nii muy temi bokkaale amul kenn ku ci yëkkati sa kàddu lu dul ne sa dund mi ngi ci danse bis bu set nga dégg ay lor yoo xam ne kenn mësu koo gis mbaa sax ñu lay tëkku ne dañuy jël sa bakkan loolu lépp ci pexem seytaane la ngir bëgg bokkaale gën a tas ngir bëgg nit ñi gën cee nekk ba di ci faatu kon mbokk yi nañ bàyyiwaat xel yëg ne seytaane ñuy fiiraat de seytaane ñuy mbaal de te mi ngi dugal ci mbaalam gi ñu bari de xoolal bokkaale gii ñuy wax ni ak ni mu fese ñaata nit la ci dugal tey te ñoom ñëpp yëguñ ne dugal na leen ci subhanallah ay waay ñiy jàng nañ yërëm nit ñi wax leen lan mooy bokkaale ndax ñu mën cee mucc nañ yërëm nit ñi leeral leen li yàlla wax ci alquran lu tax ñu koy nëbbu moo ndax ay intérêt lañ bëgg te yàlla gaaral leen àjjana ban intérêt ci àdduna moo war a tolloog intérêt àjjana yàlla ne la waxal lii ma dugal la àjjana
moo ndax ñooñu xam nañ li yàlla teg ci kii xam ba pare di ko nëbb sawara la leen ci yàlla tegal ban intérêt moo fi tolloog sawara lan lañuy ragal ci leeral nit ñi liy dëgg gi leeral nit ñi liy wéetal